bismillahi rahmaani rahim. xasida ak wolofal jëm ci tagg borom Tuuba radiyallahu taala anhu. ñu tàmbalee ko ci xësal te mooy jaar ci yeneeni mbir door a ëgsi ci dëgg-dëgg ki ñuy tagg. yaa nanu ko yàlla nangul. bismillah. bàyyi naa suaadu mi tax saa xalaat ya sànku ma tëx. bàyyi naa suaadu mi tax saa xalaat ya sànku ma tëx. maa ko ubbi leen sama xol dëj ko ci cofeel guna tëx. teena maa nelaw ati at ngir cofeel gu dëggu te sax. lu masaana bëgg ma def déete man mu may la mu wax. wan na mag dëggal ndeke nag sooda ay mbiram dafa rax. lam ma teg ci wor yamu raw mës la am ca gaa yamu nax. nax na may naxam ba ma xëy yowu jar def ko forox. maa ko noon ba dag gi tëral des ci maa ngi ci yow ba ci pax. waaye gaa yi bis ni ki tey génn naa ca joojale wax. bàyyi naa suaadu na dem maa ngi génn gox yamu gëx. soobu naa ci géeju ngërëm war ci gaalu way di ko jax. peexi mbeex ma gaw sama xol saa yaram wi lépp di lox. xet ca bël ba jàppi sadaf nos wurus wa lépp meleex. way fi way wu gétti ngoyaan gaw la yaan ma gën a sabax. bamba moo yeyoo sama way ko war na kuy nga di wax. makka baas di xam nga du fer maa ngi walwalee ka wañax. bamba moo ma ubbi ci way jox ma ciy fetal yu mu sox. def ma dann way bu du moy def ma géeju way gudu nax. suñ bëggee ma buusu wurus suñ jaxee ma bax baxi bax. madxuhu bi muqtadabin qaadali lu deefu la wax. ak cofee la not sama xol saa xalaat yi lab na sërëx. mislu naa suaadu ci mbër mii ma fàtteloo fa mu sax. maa ngi bàkk tey sama mbër sulli ay ndamam di ko jox. waada wub na lambi ngërëm bàkk leen ko bàkkama sax. samba yande ngaa na ngi nan tekki cuur yi jox ko ti fax. bun getoo ma wétt la man far ci waada day tax a dox. Seexu Bamba moo kawe mbir ay mbiram komos na nga wax. xañtu leen ko waaju ko daj ngërëm te dootu torox. àll baa ngi takk jërit ab dëkkam di jeewa donox. baada day nangoo joxe tum wommatoy waral du surux. Seexi Bamba ngir ma mu xaw ngir mu set la am ci li rax. wommatoog ngëm ak rafetal xàll wii la aw di ca dox. jéggi nit ñi jàll di wéy bàyyi àdduna ak ñamu nax. geesuwul alal ak i jur xàmmiwul mukkeeki carax. xëpp nañ ko ci lori lor fu mu taxaw di wax la mu wax. man ni nga ngëneere ki xur xit na géej te jéggi na dex. waaye yitte jaa réy réy fit wa raw na gaynde ko wex. sopp yonenam ba xamul luy lewet xamul lu farox. lekkatul nelaw selawul ngir yitteem juree jamu jax. yàlla daldi ñoddi xolam ban wa biiw ko faf ko sarax. rooga fudd faf ne bërit ndimbalam la gaw ko mu fëx. dox ba dal ci pays arash yàlla jox ko pal ga mu sax. manto baak ndëppal gile pal sax na yàlla moo ko jox. kenn xëccoowul ak mili mbër gaa yi yépp ne ax. kenn xëccoowul ak mili mbër gaa yi yàlla yépp ne ax. xàpp gaa ngi tey ci wëqam falfalee palam duna sax. pal ga sax na ñee di fi dak ñaa di suq ñee di la wax may la wax di dak di la wax say ngëneel nga jël di ma jox. kenn tëggaaliwul mili mbër gaynde daala gitti warax. maane gar kiwel du ko kar soy gu tàng kenn du ko sex. ndandi mi mbeyam dafa tos dët ya dotti bajju ba tex. bay na góob ngërëm ak i may sembi sàqi barke yu sax. mbambulaan ba dex ya feree moo fi des di duusu di bax. géej a ngi di kaaye te doo sàmbaraaka kaaye ga nax. waa ju suubu jàpp wurus am ndoxam xorom du ko rax.
waaye moo di dex ku xamul lab ca nit dafay mooy ndox dex kawam lewet na te dal waaye biir ba jax na te wex bul ko seet ca gaa yëwe yoon tef du ñey wu buur ak ñox maane ndaamay yépp ci li gar léebu naa kudul xami cax yow yëngal nga jéeri yëngal géej ga ñépp buur ñali fëx dellu siem gi moonu bégal réew mi ñépp ngi wax ñee di sant ñee di la way ñee dukkat di ndaatata lax may dukkat di sant nde saa dugg daa ngi nii di dalax pis yu fori yaa ma sonal njënd yaa ngi yaa ko tabax noo ngi yàq boole ndawal saay baraada gontu di bax yenn saa yi soxna yi njoñ ay ganaar nu tiim di warax sant nan bu wér ku waxul man ma sant boole ca wax yaanu gindi yaanu yenul tiis ya ak balaa la ca wex soo baxoon balaa yee ñu rot fawu tooli ngëm dana lax fi nu féete soo ñëwuloon yol mi tàbbi géeju sërëx kenn du yow fi nun ndare yow yaa fi dindi lacc ga tax yaa di kerkeraa ni ñu jóg jëm ci yàlla ñépp a ngi dox yoon yi yépp yaa ko taxañ bóot yi yépp yaa ko warax sóob nga teete ñot di boyal bat di yéege tuñ nga ba max aw nitam la kenn xamul moo ko xam te moom du ko wax am na gaa yu fenk ca kaw am ñu nëbbu mel ni marax am na gaa yu takk jëréet am ñu giim ba tabbi ci pax am yafal yu génn di daw am fi wut di roq yu sax am ñu siiw a siiw di alam am fi ndew yu ruu di dox am ñu siiw a siiw di alam am fi ndew yu ruuru di dox am ñu seddu guyu te dal am ñu tàng jër di bax am ca ñuy lewet ba ne mes am ca gaaye ñuy gën a wex am ñu nëbbu faf ne selaw am ca gaañi ñuy dëkke wax am ca géej yu dal am ca géej yu dul masa dal am ca deqi noor aki dex am na xutbu am na badal am na it lu deefu la wax maa ngi giñ ci yàlla xasal waaju xam dëggal li ma wax Sayxu Bamba ay kuréelam day misaal fi nun rabi ndox koo ca seeru am na lu muy ràññikoo ci ngir ma mu dox am ñu gàddu seeni fetal ŋàbb seeni wal di ca sox am ñu gàddu xonti ngërëm am ñu ilax ndaw lu sette sàmm ñu fab seeni xont dal ko sarax Bamba yaay xalifatu yaa wuutu Mustafa ak ña ko rax wuutu yàlla donnu yeneen wuutu yit rijaal ya fi dox donnu jiili donnu juney doo ki saasalee ki karax donnu wax yi diini itam donnu basri yoo ki barax ak woy su Seyxu Xaraan ak saxiix ma feeñe balax donnu gaa ya fàddute ñii yaa di jant ñuy sama rax donnu xan baleeg ana feeg Shaafi ak la Maalik ko wax raaya diine yaa ko ne cas teg ca kaw bañam ya torox yàlla moo la fal ku mu fal ñépp a koy dagul di la wax yàlla moo la fal ku mu fal ñépp a koy dagul di la wax woote nam ngiram te naxul kenn raaya waa gi melax bul ko gàntu waaju ko ngoy duutu faale nee ñi la rax àlla xam xamul xalamul mbimpe ñey palamtu ma rax baada day palamtute kat booba jant nee na fayax leeri Bamba jolli na tey gox yi yépp a ngi di bérëx yéemu naa ci waaju gëlëm muslu naa ci xol bu funux soo yëgul yëgoo faju jël woy jarax xamul lu forox yàlla moo xereñ te di mbër sew na jëf te sew la mu wax yéeme naw defee na ki wax yàlla sos na sëb ci felax def ca kojju bëñ du ko toj loo ko togg togg du bax Bamba moo di kojju xasal xupp mën la tax ba mu nax gar la gar du daw te du lox jàpp ñib bi kenn du ko gëx man ni ngëm ngëneel mu gës ba mu yemoo la gaynde ya fax Seexi Bamba lim fi tabax duutu mabbu duutu ma bax gaa yi diine yépp a gërëm noonu diine yépp a torox toskare añub ku la bañ alku faatu tabbi ci pax te nga laaj tubaab yi ñëwoon doon ko sànki fuñ ko jalax mbaa nga laaj ku naa kirée ki gabon paxte yàlla ba mu fara tax laaj ko naa kirée ki gabon paxte yàlla ba mu fara tax baa nga laaj ko yëkku yefal woñ boyal fa moom fu mu sox mbaa nga laaj ñaloor ga fa ndar kam tasel ba mëkkuru mbëx mbaa nga laaj sëriñ si fi woon fuñ ko toll ak lañu wax waa ju gàntu woon nitewul làqul ak wilaayatu sax yaa di rahmatun wa shifaa mbambulaan ka ñoo di ñandux yaa di ni'matun nañu lay sant waa ju bañ di purux Bamba moo yeyoo jërëjëf moonu may te daawunu ñax
Seexi Bamba yow jërëjëf maa ko wax ku bañ na nga tëx. Seexi Bamba yow jërëjëf ndooy wu ñor du wecc xutux. Seexi Bamba yow jërëjëf dër bu ñor du sën bu na tëx. Seexi Bamba yow jërëjëf pepp mën la wecc xetex. Seexi Bamba yow jërëjëf ndën lu ñor du wecc ticcax. Seexi Bamba yow jërëjëf am ya wóor du weccati dax. Seexi Bamba yow jërëjëf res du yax fa waaja ko seex. sant naa la maa ngi biral faw canti xol ak i wax. salliyan ala sanadin diinuhu siwa u nasax. yaa qawi ma al xunafa feeg loxoo ngi tibb di seex allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim.